Yo, salut tout le monde, salut chers internautes. Bëggee naa leen ñëpp maa ngi leen di ziare di leen jaajëfal ci topp gi ngeen topp chaîne bu bees bi tudd Deuxième Vision. Deuxième Vision la comme d'habitude ni ngeen ko xamee ay affaires yu graaw la indi affaire yu am solo gis nañ ni yéen a ngi koy suivre affaire yi na ngeen gën a yëngal bouton s'abonner bi j'aime partager commentaire def lépp tey nag Kayan Boy nga am ci présentation bi ma leen di présenter seen émission bu tudd Sunu Tuto nag comme ni ngeen ko xamee comme son nom l'indique Sunu Tuto dina leen defal ay tutoriel defal leen ay explication si seeni appareil ça soit téléphone ordinateur tablette defal leen ay tutoriel expliquer leen démarches yi quelques réglages quelques astuces lépp loo xam ne vraiment dina leen intéressé à ce que ngeen xam ko ci seen appareil bi ngeen di yoree parce que ñun ñëpp xam nañu actuellement on est dans un monde de technologie. donc sama gars yi dañuy def droit au but rek def direct ci tutoriel bu tey bi mooy que naka ngay def ba def say premier réglage booy soog a jot sa téléphone bon ay manipulation lay doon wala ay modification premier pas yi nga war a njëkk a def ci sa téléphone bi ngay soog a jot moo xam mu bees la yaa ko daje sa bopp wala mu doon deuxième main wala troisième main comme ni ñu koy waxee quoi mais en général surtout yi nga xam ne moom mooy deuxième main parce que yooyu noonu bon am na ko comme soo na yoree donc kooku noonu en général mën na ci ubbi ay compte mën na ci dugal ay contact mën na ci dugal ay fichier ay données lu ne mën na ko ci def donc kooku noonu bu ko jëlee rek jox la ko directement donc information yi nga xam ne moom la concerné ba léegi moom moo nekk ci yow donc kooku noonu leneen lu mu mën di def ci ay contact am wala ci ay données yow dafay répondre ci sa téléphone donc loolu noonu dafa nekk loo xam ne lu sensible la loo xam ne ñun ñëpp war nañ ci prêter attention te xam nga mën na dem ba indil la yeneen inconvénients yoo xam ne voilà yoon sax mën na dem ba am ci wàll donc moo tax ñu ne léegi première étape bi mooy que gën a ëpp solo mooy que ñu fexe ba ñu xool suñu appareil bi moo xam bu bees la ci ñun wala mu nekk deuxième wala troisième ñu fexe ba régler ko de telle manière que voilà amul dara loo xam ne dina ci def loo xam ne lu négatif lay doon wala loo xam ne dina ci jaar te dootuñu xamante fan la jógee wala fan la demee yooyu noonu donc tutoriel bi ci loolu lay dox donc balaa may sori ci affaire bi dama leen di ñaan léegi ngeen abonné ci chaîne bi yow mi nga xam ne abonné go nga activer cloche bi xam nga partager vidéo yi dugal def commentaire def sa suggestion sa xalaat lépp waaw bienvenue quoi xam nga après ñu def benn pub yaatal. ok sama gars yi donc yéen a ngi ci seen chaîne bi di Deuxième Vision encore yéen a ngi ci émission bi tudd Sunu Tuto tey muy numéro 1 bi voilà comme ni ma ko waxee ci introduction bi li ñu war a waxtaanee c'est très important tutoriel ay astuces yoo xam ne vraiment donc c'est à capter et c'est à maîtriser pour ñëpp ñu mën ko def essayer ko suñu téléphone jéem ko appliquer mu nekk loo xam ne vraiment day am solo trop tey nag comme ni nga ko waxee donc dañuy xool première étape bi li ci gën a am solo bon téléphone yëpp yama muy wala peut-être yenn matériel électronique yi dafa xaw a am tuuti li nga xam ne moom mooy genre carte d'identité mooy que li nga xam ne moom mooy identité moom mooy identifier du moins moom mooy identifier sa appareil bi nga yor nga xam ne comme man sama carte d'identité ak keneen ku ci nekk bokkale wuñu carte d'identité léegi carte boobu noonu day fexe ba nit ki buñ ko bëggee gis fu mu mën di nekk ci àdduna bi dañ koy mën a gis buñ bëggee xam mooy que dañ koy mën a xam buñ bëggee wax ci moom wala buñ ko bëggee lijjanti dañ koy mën a lijjanti carte d'identité boobu moom mooy identifier nit ki man sama carte d'identité numéro bi moom mooy identifier mën naa bokk ak téeméeri nit même tour même sant même date de naissance ak yeneen ak yeneen mais numéro bi duñu bokk donc loolu noonu aussi dafa am ci biir téléphone muy code email IMEI voilà en anglais lañ ko kii abrégé noonu muy International Mobile Equipment Identity code boobu nag téléphone yëpp benn bokkalew ci sa morom mën nañ ni code boobu noonu moom mooy carte d'identité bi moom mooy carte d'identité téléphone bi nga yore benn bokk ci sa morom email boobu noonu lan lay jariñ wala ban fonction lay yore ci biir téléphone bi donc ak code email boobu noonu di nga mën na def yu bari ci téléphone bi mën na la servir ci lu bari bon code email boobu noonu mën na fexe ba nga bloquer réseau bi wala nga débloquer réseau bi comme par exemple des fois da nga daan dégg ñu naan téléphone bii ni bu ñëwee Sénégal du mën a jël puce Sénégal wala du mën a jël puce bële wala du mën a jël puce bële foofu la mooy que boo ko yóbboo ci techniciens yi code email bi la ñuy fexe ba xam ko buñ ko xamee daal di koy dugal ci seen machine yi après wala def ay quelques manières mu daal di jàll mooy que code boobu noonu moom la ñuy utiliser pour mën ko débloquer ba mu mën a dox fii ci Sénégal léegi code boobu noonu aussi dina la permettre aussi nga mën a bloquer réseau bi nga yoroon sa téléphone dem ba perdre ko wala utiliser too ko xam nga wala soit ñu sàcc ko wala genre yooyu noonu code boobu noonu mën nga ko utiliser ba bloquer réseau bi nga xam ne dootul mën a doxati ci yenn réew yi sax code email boobu noonu da nga koy mën a utiliser ba di def ay appel urgence bon téléphone yi nga xam ne nag ay double SIM la ñuy doon aussi ñoom maanaam double puce yi yooyu aussi port puce bu nekk maanaam placement puce bu nekk day am code boppam des fois da ngay gis benn téléphone la preuve mooy que da
nga gis benn téléphone boobu dañ naan téléphone bi double puce la mais sim 1 bi boo fi dugalee puce du dox sim 2 bi rek la mën a jël mooy que partie boobu noonu code email bi dañ ko débloqué gu donc foofu noonu il faut ñu débloqué ko pour ñu ko mën a jël puce wala soit mën na jël yeneen puce mooy que dañ ko régler automatiquement à ce que muy jël puce yi nga xam ni moom moo am fii nii bon code boobu nag fan la nekk ci téléphone bi anam bu code boobu en général boo ko bëggee gis très facilement bu dee téléphone bu bees nga yor donc voilà emballage bi ñu lay jox bi ànd ak téléphone bi donc boo ko xoolee dina ànd ak dina am benn genre bloc note wala benn genre papier boo xam ni foofu boo ko xoolee mën nga fa gis email bi wala bu dee comme par exemple voilà benn kees lay doon nii mën nañ ko teg ci ginnaaw nii genre tampon bindu ko ci ginnaaw wala même bu fekkee ni sax bi gën a efficace mooy que nga taal téléphone bi boo taalee téléphone bi nga composé benn code mooy que étoile dièse 06 dièse boo ko defee très rapidement da ngay mën a gis code email bi code email boobu ngay am nag amul kenn ku ko nuróolee ñi ci des ñeen ñëpp nag ñuy téléphone yëpp voilà amul kenn ku ko nuróolee ku ci nekk ak seen numéro bopp la numéro boobu noonu moom mooy tax ñu mën a identifier téléphone bi en général téléphone bi même bu fekkee di defoo ci biir sax ñi créé code email bi wala ñi nga xam ne dañ la bëgg a localiser mën nañ utiliser sax sa code email bi moom mooy permettre à ce que téléphone bi saa yu tàkkee rek même bu jëlul plus sax dañuy mën a xam directement ki ko yore fan la nekk maanaam code boobu noonu daf leen permettre loolu même danañ ko mën a bloquer comme ni ma wax sànq dinañ ko mën a bloquer à distance nekk fële ma ñëw sama téléphone ñu sàcc ko ma dem déclarer ko fekkoon ni code bi sauvegarder woon naa ko benn quelque part donc code boobu dina ma permettre à ce que bu fekkee ni dem naa ba téléphone bi mënatuma see jot mën naa ko utiliser après bloquer téléphone bi ba dootul amati réseau voilà ma yàqu ko comme li ñuy wax donc code email c'est très important nañ ko garder quelque part génn ko ci biir téléphone bi ñu mën ko téye un jour dinañu servir donc mën nañ ni première étape bi mooy loolu wala première démarche yi nga xam ne moom nga war a njëkk a def mooy que nga fexe nga récupérer sa code email donc loolu noonu il faut nga récupérer ko tege ko à côté ñu ñëw ci deuxième étape bi ñu def benn générique ñëwaat bon sama gars yi encore donc deuxième étape bi mooy que téléphone yi nga xam ne moom moo xew léegi muy téléphone digital yi en général ci biir paramètre bi dafay am foo xam ni da nga fay bind sa tur yow par exemple ak sa adresse sa benn numéro téléphone wala dara donc foofu mooy nom d'utilisateur bi maanaam foofu noonu bon bu doon comme par exemple benn calpe nga yor nii sa poche xam nga jël benn col xam nga bind si sa numéro wala dara au cas où bu waddee nga mën a récupérer sa pièce yi ci nekk genre yooyu donc loolu noonu aussi xam nga ça va te permettre que keneen ku ko jël te mu honnête bëgg la ko joxaat très facilement bu duggee foofu noonu dina mën a gis benn numéro boo xam ne dala ciy call rapidement bu fekkee ni dem nañ fa fekk fa leneen te bu dee deuxième mais la en général da nga fa fekk beneen tur beneen numéro da ngay dem changer ko boo ko changer aussi dafa lay permettre nga mën ko dem def démarche yi donc buñ ko dee changer dañuy dem suñu menu bu ñu demee suñu menu mën nañ dem paramètre léegi bu ñu demee paramètre après dañuy ñëw fi nga xam ne moom moo di man ci kaw gisoo boo gisee ci kaw noonu maa ngi bind le négrillon donc boo cliquer le négrillon da ngay gis foofu aussi que ni am na ay information yoo xam ne vraiment c'est personnel donc voilà le négrillon compte Huawei sama numéro téléphone mu ngi noonu voilà donc information personnelle bu la neex mën nga ko gën a remplir même mën nga dugal aussi ay contacts xam nga mën nga dugal ay contacts comme par exemple même bu fekkee ni woo na la si numéro bi jotul nga fexe ba dugal yeneen contacts yoo xam ne voilà ñoom danañ la ci mën a woo parce que yow ñoom ñu woo la ñu nga ñëw récupérer sa téléphone ci ki nga xam ne moom moo ko fa donc lii aussi c'est très important mën nga dugal sa compte email mën nga def ay affaires yu bëree donc vraiment c'est important boo defee information personnelle da ngay mën a changer affaires yi très facilement changer tur bi def ci profil def ci pseudo bi mooy fi ma bind la nekk nga changer numéro identifiant adresse email bi nga ne ku fa dugg rek day xam ci yow lépp bon bu dee nag deuxième mail wala yeneen ak yeneen mën nga dugg fekk yeneen information donc loolu noonu c'est très important ñu dem fa man ko changer très rapidement. donc gars yi c'est la fin de la première épisode mu ngi noonu boobu mooy premier épisode bi ça fera plaisir aussi ngeen xaar deuxième épisode bi nga xam ne dina wax aussi ci continuité même sujet bi donc dina wax ci partie données ak application nan la ñuy def ba protéger ko nan la ñuy def ba surveiller ko nan la ñuy def ba mettre ko à jour donc mu ngi noonu gars yi abonnez-vous activez la cloche ngeen xaar en attendant ñu dugal leen deuxième épisode ok merci.